الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki seen mbokk seen xarit Cheikh Ahmed Tidiane Niang alxaaji Masey Jong moo nekk ci wàllu xarala bi ngeen dégg wax ji ci jaww ji nu mu leen neexee ci kàttanu borom bi. ñu ngi dellu siwaat di leen andil waxtaanu bi ñu leen daan defal ñu ngi woon ci tegginu digle ñu ngi yemoon ci kiy digle na xam dëgg li muy digle te it buy tere na xam dëgg li muy tere bu dee lu muy digle nañu gis ni moom kat macha allah ku jàmbaar la ci la muy digle ma ngi cee def kemtalaayal kàttanam ci wàllu mbaax bu dee lu muy tere la ñi ko xam ñëpp danañ gis ni moom day loola muy tere dëgg musuñ ko caa gis kon dafay daal di sawar ca ña muy digle dëgg yàlla jàmbaar la su fekkee nag moom la muy digle génnu ca su paree kat mën naa am koo xam ne ca mbooloo ma ab noonam boo xam ne dana ko may poñ danaan xanaa du kii li muy wax kay nangam ak nangam su dee dëgg su dul dëgg fekk kon diglekat bi ci boppam moo am critère yu manqué ci moom moo tax toujours diglekat bokkul ak waaraatekat. tey nag ñu war a tàmbali ci wa annahu mimma yunkiru shar' min al maasi wal muhramat li nga xam ne sharia ci boppam sib na ko ci ku melul noona te bëgg a digle ak ay xeeti mooy yàlla ak loo xam ne dafa xaraam yëpp insha allahu bu xajee ci jotaay bi dañ leen ko andil bu ci xajulit beneen yoon insha allahu danañ ko andi ndax ñun ak yéen fasuñ ko yéene bàyyi ila yawma yub'asuna aw ila ma sha allah mais ma amoon nag li may def rek mooy tey li ma andi ci njariñ bala ñoo dugg ci wàllu sharia muy turu yàlla wi nga xam ne mooy allahu muy ismu zaati ndax boo nee allahu muy 66 nga dindi benn alif muy lillahi di 65 nga dindiwaat beneen laam gi muy lahu di 35 nga dindiwaat beneen laam gi muy hu di 5 te kat benn bu ci nekk boo doon wax allah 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 baax na ngay wax lahu wala lillahi baax na ngay wax huwa ba yëpp baax na kon ismu zaati la léppam njëriñ la muy ismullahi asam bi gën a mag turu yàlla yi mu ni képp ku yàlla dogal mu wax ko 1000 fois bisub ajjuma lu jiitu ñuy dem ca jumaa ja nga xam ne bisub ajjuma nga xam ne wax nga ko 1000 fois lu jiitu ñuy dem ca jumaa ja yàlla dana ko yombalal lépp loo xam ne mi ngi koy ut looy sàkku yaa xam looy sàkku waaye nga ni tey la ajjuma bala maa julli ju jumaa dinaa jàpp ba set julli ñaari rakka naan yaa allahu yaa allahu yaa allahu yaa allahu yaa allahu yaa allahu 1000 fois su ko defee nga ñaan yàlla ni ko lii may sàkku kat yàlla maa ngi koy ñaan yàlla nag ma ko defal te it yàlla na gën ci man am na sax ñu dañuy wax ni bu gënul ci man yàlla na nga ko def mu gën dañu koy wax yàlla mën na lépp mais li ngay sàkku su fekkee gënul yàlla dana la ko indil ci beneen anam mais amul kenn kuy ñaan yàlla junni allahu ci bisu àjjuma te julleeguñu ko nga def ko junni yoon te la ngay ñaan yàlla mayu la ko mënul nekk waaw mënul il faut dafay am su fekkee yow na nga ko ñaane woon directement
dëgg gisuloo ko noonu yàlla dana la andil leneen loo xam ne xéewal yoo xam ne da nga sant yàlla ni sant ni man de la ma doon ñaan ndeke lee ko gën ci man ala kulli xaal du ñàkk kii kay moom ku andi woon alxuraan damay waat ni lu wér la moom loo xam ne aw ma ci benn werante dafa am wa man kasura min dikrihi ala al marid qad ajaza al atibau ala ilaajihi bari'a ma lam yaxdur ajaluhu mu ne su fekkee yàllaa ngi dogal moom allahu boobu yaa ngi koy bareel looy jàng nga di ko bareel looy jàng fekk nit a ngi feebar docteur yi faj nañ faj bañ daal ñoom mënatuñ en tout cas feebar bi daal ñoom foofu lañ ci man xëy na bu la docteur yi waxu ne mënuñu itam ñi ko na dem ca kër ga ba ca kanam ñu koy dox ay rendez-vous yu sore kooku am na lu may junj ordonnance yi di cher lool nee na continuer rek di bare ya allahu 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 bu la neexee nga bañ ko utal lim foo sonne bàyyi bu la neexee nga utal ko lim bu la neexee nga ni day bëgg naa koo def 1000 wala 2000 bu la neexee soo paree rek ëf ko ci ndox mi di ko jox ki feebar ki muy naan ah borom téere bi dafa wax ni bu fekkee fan yi ko yàlla at yi ko yàlla àppaloon jeexa maanaam agsi na bu boobaa moom ku bëgg a dee moom kenn mënu koo ñaanal mais su fekkee feebar bi dafa dëgër bopp rek fekk waa ji dëgg la sax deewagul sax moom des na fi ay at mais feebar bi moo jaaxal ba kenn mënu koo faj insha allahu yàlla dana ko faj delluwaat ko sagoom mbokk defe naa loolu lu ama am solo la kooku moom laa leen doon wax ci allahu bare na nag dama la maanaam dafa ma ne bu doon téeméer benn wala ñaar rek laa ci tudd yi si des yëpp tudduma ko mais képp ku ko saxoo yeneen njëriñ yoo xam ne sax man tudduma ko ala kulli xaal da nga dem ba mu feeñ ci yow tey nag li ma andi wa sallaytu fi saani ala xayri xalqihi muhammadu man zaaxa dalalata wal galab kooku mooy njëriñu way bi ma leen bëgg a andil wa sallaytu fi saani ala xayri xalqihi muhammadu man zaaxa dalalata wal galab mu ni képp ku yàlla dogal mu bind way wi bind wala boo mënul bind nga jàng ko ñetti yoon nga jàng sóoratu alam nasrah ba mu jeex fekk am nga bool bu bees boo xam ne yaa ci njëkk a def bool bu bees boo xam ne yaa ci njëkk a def ba nga ko jëndee yaa ci njëkk a def yàlla dina leeral dënn ki naan ndox moom xolam ak xelam ak xalaatam dana ubbeeku bu fekkee amoon na leneen lu ko jaax lu bare yàlla dana ko ci baaxee xam nga mbokk yi yenn saa yi nit am problème boo xam ni daanaka du am lu mu cay def ak naka lay def te itam mënul dem di ko laaj nit ku lu nekk da nga am problème yoo xam ni mënoo koo wax nit mi ngi mel na nit ki dem ba sib sone jabaram wala mu sib sone jëkkëram am na njortu lu ñaaw ni man daal sama jabar ji sama xel mi tilim na ci moom trop wante nag amuma benn preuve bu ma ko mën a bu mën a leer ba ma man cee am lu ubbeeku wala muy jigéen moom itam mu ni moom itam jëkkëram dëgg-dëgg xelam teey na ci ba daal boo moytuwul am na fu muy jàdd te moom itam jigéen ji xamul mënu maanaam mun ci am benn leer te it mënul dem ci kenn di ko wax ak moom ndax kooku lu confidence la yow rek ak yàlla ndax loola tuumaal sa jabar dafa xaraam kenn waru koo def tuumaal sa jëkkërit dafa xaraam waaye nag sax moo gën a oyof nag tuumaal sa jëkkër moo gën a oyof góor gi tuumaal jabaram lu garaaw la foo koy waxe koo koy wax ak naka laay defee pour ba am ci ay moyen bul jaaxle bindal rek wa sallaytu fi saani ala xayri xalqihi muhammadu man zaaxa dalalata wal xalab
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kiy dindi effacé lu lëndëm yépp yàlla nga ko effacé ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xalat njuumte yeeg jaaxle yeeg problème yépp yàlla nga koy faje ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow tam nga def ko ñetti yoon jàng ñetti alam nasara wala soo ko mënee bind baax na jàng alam nasara ñetti yoon raxas ndox moomu wala nga ëf ndox mooma ci bool bu bees boo njëkk xam nga ku nekk bu sañoon soxnaam moo cay njëkk moo cay mujj bool boobu yaa ci njëkk su la neexee bool boobu su paree boo ko naanee ñetti fan nga sarxe ko walla yàlla xam na ko su dee jabaram mooy def lu bon yàlla dana ko yedd ci barke yonent bi mu xëy bàyyi ko ne ah man de dëgg rafetul jaaduwul mooy sama jëkkër wax dëgg yàlla mën na ko bàyyil boppam yow sa góor gi nga dem ba am ci xol bu dal ak xel mu dal ndax xam nga nit bu demee ba am problème yooyu dootoo mën a liggéey daanaka loolu sa àddina dafa yàqu baaxul lee koy faj bu dee ko jigéen ki itam sa jëkkër macha allah mën na dem bee loola nga doon xalaat ci moom mu jeex tàkk ci moom nga dem ba gis ne ah kii kat am naa lu wér ni jàddul fenn xam naa ay réunion ay jaar ci xaritam yeeg ak circulation bi guddoo bi xam naa ni wóor na ma ni moom la ndax xam nga mbëggeel dafa metti saa soo xasee ba bëgg te bëggantuwuloo li nga bëgg boo yaakaaree ne am na keneen ku koy bokk ak yow te du ko jaar ci ngor du ko jaar ci islam kooku yàq na àdduna kooku àddina bu tukki la su ko defee nag ku ci bëgg mucc lee koy faj mu ni itam yàlla dana tàllal ay mbiram an bashata ahwaaluhu say problème yi nga xam ni moo jaaxle woon yépp ak xat-xat yi nga amoon yépp yàlla dana la ci dimbale ndax yenn saa yi nga gis nit koo xam ni dafay nekk ci problème yoo xam ni problème bu mu duggaat ci beneen la mu doon yaakaar mënatu ci am dara affaire bi jaaxle lool te xamoo lan la boo bàyyiwul rek da nga naan xaar boo demee ni tama liggéey ak nga dem ci sëriñ ñu naan di wala liggéey ak keele def naag Samba Ndiaye ak fekk dara boo defee lii yàlla dana la génnee ci mbir yu mel noonu te problème yooyu yépp insha allahu yàlla dana la ci dimbali ci kàttoon yàlla bu yàlla dogalee nag nga jàng way wi maanaam nga jàng wasallaytu fi saani ala xayri xalqihi muhammadu man saaxa dalalata wal xalat mbir moo bëgg am lu la leer wala loo xam ni jaaxal na la te xamuloo koo koy laaj ba tey tam boo jàngee way wi da nga koy jàng nag 111 da nga koy jàng 111 wasallaytu fi saani ala xayri xalqihi muhammadu man saaxa dalalata wal xalat kooku moom da nga koy jàng 111 daal nag allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin salatan taftaxu lii biha abwaaba rida wa taysir wa tuxliqu biha anni abwaaba charri wa taasir wa takunu lii biha waliyan wa nasira yaa nicma almawla wa nicma annasir kooku nga wax ko ñetti yoon ginnaaw boo waxee way wi 111 wax li ñetti yoon yàlla dana la ubbil buntu ci lépp lu la jaaxal da ngay dem ba lu bari sax loo waroon a laaj da nga dem ba am ci information boo xam ni da nga naan lii de yàlla rek mi ngi mel na sama benn wëllëre am problème bu ko jaaxal lool déposé ay kayitam te kayit yooya ndekete dañ ko falsifié te kam ko joxoon ndekete daf ko falsifié pour jox ko mbokkam ndax xam na ni kii li mu def moom bu ko yóbboo dana jàll te gis na ni mbokkam mi li mu def baaxul mu falsifié kayit yi pour déposer def ca turu kële macha allah ñiy waxtaan ci kàttanu yàlla ñu jox ko way yi mu def ko mu ñëw ni ma man de sëñ ñang ma ni ko mu ni ma damaa jaaxle yàlla daal dëgg moom rek a yàlla man daal mbir ma
ba ma demee pour war a déposer kayit yi ndax kayit yi la dama ne woon dama koy bàyyi ki war a yóbbu kayit yi nag nga xam ne moo war a yóbbu courrier yi dama wàcc ci oto rek wàcc moom itam mu taxaw mu ne justement yow laa doon seet nee na foofa laa ko joxe yi ma defaraat bàyyi yi ma njëkkoon a yore ma annulé ko yi ma defar ba óolu ko nag waa ji wàcc ma wàcce rek waroon koo seeti ñun ñaar ñu tase ma jox ko mu yóbbaale ko moo tax ma ne leen lu amul seede baaxul loolu kon defe naa ni dañu bëgg jullit bi bu mu tuumaal kenn bu mu ñaaw njortu ci kenn lu ko jaaxal rek na ko laaj yàlla wax ko su ko defee yàlla moom lu mu la xas ba wax jàmm ak salaam rek a ci am te problème du am léegi nag ma ñëw ci wa annahu mimma yunkaru shar'a an al maasi wal muharramat maanaam sharia lépp loo dégg ñu ni dañ ko sib sharia bëgg na nga bàyyi ko moo tax damay wax ni nit ñi buñ nee la dañoo sib nangam sib mooy bàkkaar amu ca mooy nga bàyyi ko moo gën mais boo ko defee tam nag amul benn lu la cay war tuyaaba duñ la ko ca jox bàkkaar du la ca war kooku loolu moom la ñuy tuddee sib bu fee al maasi mooy yàlla sharia jaar fii yow nga jaar feneen fu sharia jaaru loolu mooy yàlla al muhramaat loo xam ne yàlla nee na bu ko kenn def tuddal ko boppam yow nga dem di ko def yàlla nee na naan sàngara xaraam na nga dem naan sàngara def nga lu xaraam ak yeneen su ko defee kon lépp loo xam ne sharia tere na ko rek te tere ga wér ni alxuraan a ko wax wala sunna képp ku ko def rek mooy nga yàlla wa an yakuna wari'an laa ya'ti alladi yanha anhu mooy mu nekk nit ku sàmm wari' toujours dinaa wax ni al adlu ak al wari' bokkuñu al adlu mooy ku maandu baax na mais al wari' moo ko gën mooy ku sàmm nan lañ leen di xàmmee al adlu mooy maandu nga wax ñu laaj la mbir nga wax ca la nga ca xam te yam fa nga xam kooku mooy maandu wala ma ñëw dénk la 5000 francs nga jël 5000 booba lekk ko wante bi nga ñëwee ni ma fay ma sama 5000 ma yëkkatiwaat 5000 jox la kooku yow maandu nga baax na de mais ki sàmm mooy ma dénk la 5000 ni ma téyel ma ba heure sàngam ma jox la ko 5000 boobu doo ko laal mukk boo ñëwee 5000 ba ma la joxoon yow moom nga ma delloowaat loolu mooy maandu nga xam ne bu sa kër amoon ñetti fan duñ lekkit doo ko laal noonu la suñ mag ñi meloon moo tax luñ la masaana wax dëgg lay doon jomb nañoo wax lu dul dëgg jomb nañoo def lu dul dëgg ah kon mu daal di uuteeg jamonoy léegi ji kon nag jamono léegi ji lan moo tax loolu xew buñ demee ba ci yar incha allah danañu indi lan moo tax nit ñi waxatuñ dëgg jëfatuñ dëgg incha allah buñ demee ba ci buntu yar danañ ko indi kon mu nekk wari'an laa yaati alladi yanha anhu nga xam ne lépp lu mu xas ba tere bu soobee yàlla su fekkee def na ko ngir ñàkk pexe wala njuumte yëgu ko wante maa ko tere li leen téere bi wax téere bee leen ko wax mais man bu leen xool ci li may def kooku moom amul solo kooka téere bi nee na digleeg tere wàcc na ko waaw xool leen ci téere bi déedéet ñun ki ñu soxla lam ñuy wax fekk ma nga ca ndax lim lay wax su fekkee ma nga ca yàlla dafay def ca wax ja leer te wax bu àndeeg leer ku ko déglu da nga koy yomb dégg te da nga koy yomb jëfandikoo wala yatruku alladi ya'muru bihi li qawlihi taala la mu digle it
bum ko mës a bàyyi nag la muy tere bu kenn mës a gis ni ma ngi koy def mais la muy digle it buñ mës a gis ni bàyyi na ko ñu ni waaw ñaar yooyu boo ko nemmeekoo ci nit mu ni kon kooka tere ak digle wàcc na ko li tax ñu andi lii jamono dafa bare yëngu-yëngu te ndawul jamono dafa mel na xamatuñu fu ñu jëm te naxekat yi bare nañu te nax la ni la ci yàlla laa la yóbbu fekk yóbbuwu la ci yàlla te xol lum xas ba gëm mën nañ ko caa rey wala mu indi fitna moo tax ñuy def xale yi ñu def attention def ko maanaam xool bu baax li ñuy dugg moo tax yàlla ni yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi nga xam ni yéen a ngi ci biir kuréelu jullit yi te ni gëm ngeen yàlla limma taquluuna ana lu tax ngeen di wax maa laa tafaaluuna lu ngeen dul jëf kooku alquran ko wax limma taquluuna maa laa tafaaluuna yàlla nee na ana lan moo tax yow nit ki ngay jëf te bokkul ak li ngay wax kabura maxtan inda allahi yàlla nee na am na danger bu catastrophe bu rëy boo xam ni dana bàyyeekoo ci yàlla dal ci kaw ki nga xam ni li muy wax ak li muy jëf bokkuñu wallahi yàlla ko wax de kabura maxtan inda allahi catastrophe bu mag maqta Seyd Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum jàngale woon na ko doonte ñooñ daara seen xam-xam jotu ci woon a yaatu ne woon na mag mooy nitu yàlla bi yarul njabootam jàngalu leen sharia oo leen ci boppam ba ñu bëgg ko ba teg ko palaasu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku bu àggee mi ngi mel na ku sàccoon yére jàmbur sol ko